auzubillah bismillah barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu àq tey baal ñépp àq di ñaan sunu boroom mu def ñu ay jullit xaqan def ñu ay murit saadiq xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faawu jàppandalal ñu ngërëmal Sëriñ Tuuba def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe yi Sëriñ Tuuba yu Sëriñ Tuuba nangul seenu taalibe te gërëm ko boole ñu ci tànneefam. Gannaaw loolu it ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sun borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam balim naa la liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ci lu kawe njortam. Di ziyaara bu baax mboolem waa Yëmbal ak gox yi ko wër yépp ak képp kuy dégg sunu kàddu walla nga dinu gis di am mbégte lool ci jataay bii nga xam ne jataay yiw la jataayu leer la jataayu dolliku la boole gi ñu ci boole dañ koo jàppe tawféex ci tawféexi Sëriñ Tuubaa yi ñuy ziar bu baax mbooleem kilifa yi ñu fi fekk yépp ñu ngi ñuy wax léegi ne imaam sëñ xaadim ñu ngi koy ziar sëñ xaadim Njaay di ziar bu baax mbooleem kilifa yépp ci turam di ziar waa daayira Miftaaxul Nasri yépp góor ak jigéen mag ak ndaw di ko teg ci loxob jëwriñ ji muy bàyyi ma silla ñu ngi koy ziar bu baax di ziar sëñ Abdoulahi mii nekk sunu wet nga xam ne sunu ñëw fii moom lañ doon jokkool ba agsi fi xam naa maa ngi koy jégalu bu baax di ziar bu baax sëñ Alxaaji Wàdd mii nekk ci sunu wetuk càmmooñ di sunu mbokkum daara di liggéeykatu Sëñ Tuubaa bu mag ci bind xasida ak alxuraan ak di ko yaatal ak di ko jàngale yàlla na ko sama borom dollee sàmm te barkeel liggéey bi ak mbooleem ay kemam. Di ziar itam sëñ Keeba moom mi nga xam ne moom moo ñu dalal bi nga xamee ne agsi nañ ci dalal bu yaatu. Di ziar bu baax suñ mbokki wëllëre yi nga xam ne moom lañ fi fekk ku mel ne sëñ Modou Thion ñu ngi koy ziar bu baax di sunu wëllëre wu yàgg. Gannaaw loolu it ñuy ziar bu baax waa Bidaayatul Xidma di sunuy wëllëre di sunuy xarit ñu bokk sax ci mbooloo moomu biñ déggee ne ñi ngi ñëw fii rek xëy na dañ ñoo bëgg a soññi moo tax dañoo daal di ñëw ñoom jawriñ ya sëriñ Muhammad Jenn naka noonu it Cheikh Mamadul Fadal ñi ngi leen di ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ bi nag nee na thème bi cosaanu yoonu murid la maa ngi koy tooñ ne ko xanaa ci jataay bi la ci jataay bi lañ kii thème bi maa ngi ciy dog ngànt ndax waxuñu ma ko woon waaye nag waxtaan wi moom lu gàtt lay doon incha allah duñ ko tudde aw waxtaan sax waaye soññente rek lañ koy tudde soññente ci sunu diggante ak Sëñ Tuuba soññente ci ak taalibe ngir nu gën a xamaat lii tax ñu mën a jariñ ci suñ diggante ak Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba mat na li mu doon moom mat na li mu doon sëkk tubarkalla alhamdulillah sëñ bi mat na li mu doon sëkk li ko Sëñ Muntaxaa di tudde muy xeejju boroomam Sëñ Tuubaa mooy xeejju boroomam
loolu muy wax ne bañ ko gisee ba bañ ko noppee gis ci boromam rekk la nekk. loolu mooy li wér. Sëñ Tuubaa daa seey ci boromam ba boo ko woowee boromam ay wuyu. noonu la demee. Sëñ Tuubaa daa seey ci boromam ak amam daf koo jeexal ci biir amuk yàlla. kon mat na sëkk lim doon moom mooy kiimaanu yàlla gi gën a màgg itam gi gën a rëy. kiimaanu yàlla gi gën a rëy mooy Sëñ Tuubaa. gis naa fu mu bind ne kataballaahu tabaraka wa taala anna kaatiba hadihi alxurufi akbaru ayatillahi taala. ki bind araf yi mooy kiimaanu yàlla gi gën a màgg ci ay kiimaanam. kon sëñ bi mooy kiimaanu yàlla gi gën a màgg. dafa wóolu boppam itam moom Sëñ Tuubaa maanaam dafa xam li yàlla def ci moom. moo tax ku ko topp te muy dëgg maanaam mucc nga àddina mucc nga àllaaxira. Sëñ Tuubaa moo ko daa wax moom Sëñ Tuubaa jëm boppam da daa wax ne sama mbirum bopp ak seeni mbir ak fa ma jëm ak fa ma leen jëme ni ma sama rëddi baaraam yi leere noonu la ma leere. kon sëñ bi moom fa mu jëm leer na nàññi. ni ko sëñ bi waxee léegi it mel ni Sëñ Tuubaa day ab mujaddid bu ñëw di yeesal si diine waaye doon xaadimu rasul di liggéeykatu yonente bi doon abdullahi di jaamukatu yàlla bi di jaamu bi yàlla bu mag bi. àgg na ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foo xam ne benn jaam mos fa àgg moom sëñ bi. àgg na ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foo xam ne it benn jaam mos fa àgg. te loolu lépp ak dundam ak ay mbindam mën na koo wane. bu dee bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa waat moom sëñ bi da daa wax ne billaahi ahbabtu rasulallaahi giñ naa ci yàlla ne bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. àggoon na ci sax di ci doxee noo xam ne day mel ne bëgg gi daf koo yóbbee ak ñàkk sago ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam àggoon na ci nangu ko nax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ku daan jaay ak rasul yi ñi ay weñ yi nga xam ne ay rasul la waaye bu ma saa ne ñëw ne indi naa rasul yi lépp la Sëñ Tuubaa di jënd ngir baatu bu rasul bi ñu ciy tuddaale. maanaam bëgg googu kiimaan la. am na ba benn bis mu ñëw ne indi naa weñ ya ma doon indi sëñ bi ne ko ay weñ nag doy wuñ ko dara rasul gi nga ci daa tudd rek moo tax. am na ku ñu wax sëñ Moor Waraxa. Moor mooy Muhammad. mag ñi xam ngi xam ni ñuy waxee sëñ bi daa ñëw ci sëñ bi bis bi mu njëkk a gis ak sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko Muhammad. xam nga mënoon na ko wax Moor waaye daa bëgg sëñ bi jublu ko mu ne ko Muhammad. sëñ bi ne ko kuy sa ndey mu ne ko Aminata. sëñ bi ne ko kuy sa baay mu ne ko Abdullahi. sëñ ne ko foo dëkk mu ne ko Mirina gii ci Saalum. waaye bi mu daaneelee kàddoom rek Sëñ Tuubaa daa ànd ak xaal daal di wàññeeku dugg ci biir sëq lu bari ci alal ja fa nekkoon ñëw xëpp ko duggaat ñëwaat xëpp ko boole kook di wax ne gën a nuroo nga xam ne mag ña ñoo ko mujj wax ne ko baye boo nga dem ndax li fekk demoo du bàyyi ngir bëgg gi nuru yonent bi sallallahu alayhi wasallam turu wayjur ak tur ci jëmmam loolu moo yóbbee sëñ bi xaal ba mu àgg ci foofu. waaye mu doon koo xam ne it daa roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da koo roy ba deselu ci dara. moo tax bu ñuy wax sunna dëgg Sëñ Tuubaa ko dund moom sunna dëgg Sëñ Tuubaa ko dund. moo tax damay wax ne murid bi Sëñ Tuubaa moo war a doon dalilam. xam nga yow koo mën a wut dalil téere yi gën a wér ci yi ñuy dellu maanaam ay nettali la yu wér la nag yu ñu war a dellu la ay nettali la ndax ñoom seen diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sori na. waaye yow mi nga xam ne dangaa am koo xam ne danaan axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi xibaar na ma moo ma wax nangam
hadis bu wérul sax bu ko daa leerlu yonente bi la koy laaj mu tontu ko ku am koo xam ne danaan loo ko laaj mu ne la xaaral ma laaj ko sama borom maanaam xeetu waxin yooyu dañ koo miin waaye ci Sëñ Tuubaa rek lañ ko xamee kooku mooy ki gën a dund sunna àgg na ci roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foo xam ne ci ak mu jëm jëndulu na ay gëléem wutlu ak teg ci ñu yësal ko sëñ bi yéeg ci dox ak moom lu sori keroog bi mu delsee bi mu wàccee ba taxaw dafa wax ne lii mooy li des ci li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam defoon te defaguma ko te def naa ko tey nga xam ne sunna yëpp daf koo matal wax na soxna Faatija doomam ci ak mu jëm moom Sëñ Tuubaa ne ko suñ borom daf maa xamal ne sa àndaari sunna fees na maanaam amatoo fuñ la duyal fuñ la defal sunna maanaam def nga ba say jëf xajatul ci diggante asamaan ak suuf fees na dégg diggante mulk ak malakoot looloo waraloon sax mujj gi mu bàyyi jiite gis nga julli xiit yu mujj yi sax defu ko ngir àndaari sunnaam dafa fees dell mooy ki wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te kuutaay loolu day sax dakk ba faaw maanaam mu jaddit bi mu duggee ci loxoy Sëñ Tuubaa génnaatu ko te dootu ko génn mu jaddit bi mu duggee ci loxoy Sëñ Tuubaa génnaatu ko te dootu ko génn gis naa ci mbindum loxoom moom Sëñ Tuubaa fu mu waxee ne kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haadihi alxuruufi xaatimatul mujaddidiina yàlla dogal na ne ki bind xaraf yi mooy mujjantalub mujaddid yi ak mujaddid ci moom la yem maanaam loolu ci mbindum loxoom laa ko gise Sëñ Abdurahmaan Saar moom Sëñ Bay Saar wax na ne Sëñ Tuubaa mas naa wax ne man xaala lakka taqadduma misli aw yati baadi fi xidmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam fa xultu lahu kadabta ku leen wax ne ku mas a mel ne man mas naa ñëw wala ku mel ne man dana ñëwati ku mel ne man ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësta am te du amati ku leen wax ne mas naa am mbaa dana amati nee leen ko fen nga maanaam loolu Sëñ Tuubaa ko wax sëñ bi day jëmm joo xam ne boroomam daf koo màggaloon ba màggug yàlla gi di feeñ ci boppam moo tax mu mel ne ku daa màggal boppam da ngay gis ci ay mbindam muy wax ne wa azamani bi qadri azamati zaatika yàlla màggal na ma kenn tulaayul màggug jëmmam ji wax ju rëy maanaam ni ñu war a màggale yàlla noonu la ñu war a màggale Sëñ Tuubaa loolu yàllaa ko def yàlla moo màggale Sëñ Tuubaa noonu loolu la wax dana yàlla màggal na ma kenn tolluwaayu màggug jëmmam ja loolu la wax loolu lu yomb a dégg la maanaam sëñ bi amul foo koy jàpp fu dul ne ci yàlla nga jàpp maanaam daa seey ci boromam daa seey ci yàlla bëgg yàlla goo xam ne mësi suta xam ku fa àgg sëriñ Habibu daana nett ne am na bis boo xam ne kenn ci ay turandoom moom sëñ bi dafa ñëw ba jub fi Sëñ Tuubaa nekk dégg sëñ bi di wax ca kaw naan laa yaalamu xaali illa allah wa rasulihi kenn xamul sama mbir ku dul yàlla ak yonente bi te moom rek moo nekk fi mu nekk nee na bi mu ñëwee ba jege ko neen daa fekk sëñ bi wopp loxoy mbubbam di raay jëmmam ji boole kook di wax loolu naan kenn xamul sama mbir ku dul yàlla ak yonente bi kenn xamul sama mbir ku dul yàlla ak yonente bi bu ngeen génnee ku ngeen dégg mu ne xam na ma nee leen ko kasabta kon kenn xamu ko moo tax daa wax ne koo xam ne jant ba yàlla njëkk a bind ca nga jógoon di ma sax koo xam ba suñ jonni yàlla tey ji yaa ma gën a umpale ci mbindéef yi mooy kon dafa am mënee su koo xam moom sëñ bi ndax martabaam ak darajaam nit yàlla yépp it daa am lu leen yàlla may ci boppam Sëñ Tuubaa nag suñ borom daf koo jox lépp ñépp a baax waaye sëñ bi daa gën afxalu tafdil lay jëfandikoo gis nga akbar maanaam lépp lu ne la ca gën lay tànn la ca gën la ko suñu borom di tànnal moo tax
mas naa wax ci njataay boo xam ne sëñ Masamba radiyallahu taala an daf koo fekk sëñ Masamba daf koo bind wax jooju sëñ Tuubaa dafa wax ne booba xadarab suñ borom ba dafa am ay bunt yoo xam ne ca la wàlli yu mag yi di taxaw yoon yi jëm ci bunt yooyu ci la wàlli yu ndaw yi di taxaw di tegtal gaañi bunt ya dal ne bunt boo jaare nag tàbbi ca xadara booba borom bunt booba mooy doon sa kilifa dal di tudd kilifa yu mag ne bokk nañ ca ña taxaw ca bunt yooya Sëñ Tuubaa daal ne xadara ba nag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy njiit la moo ko dëkkee ak yonente yi ci des yépp ak wali yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam waaye nee na lañ fay jikkowoo mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi wal muruatu wa makaarimul axlaaq nee na loolu lañ fay jikkowoo nee na nag bi yàlla nammee tàbbal ab jaamam ca biir xadara ba boppam la ci jublu moom sëñ bi nee na jaaraliwu ko ci benn ci bunt yooyu waaye daf ko yettal buntu boppam bu bees boo xam ne kenn mësu caa jaar ba mu ca jaaree ba noppi mu fattaat buntu ba kenn dootu ca jaarati dal ne ba ma jëlee ba tàbbal ma ca xadara ba waa ahlu bépp waa xadara bi yépp dañoo maase ñoom ñépp laaj ne kii ne ci suñ biir mooy kan daa wax ne wa ahlul adarati qaalu maa ata bika hahuna ñoom ñépp dañoo maase laaj ne kii kan la waaye Sëñ Tuubaa nee na fa sakata ma noppi waaye fa ajaabahum saaxibul xadarati nee na boroom xadara ba muy suñ boroom moo leen ton moo ne leen hada xalqullaahi kii day mbindeefum yàlla la wa yaxluqu maa laa taalamoon danaa bind lu ngeen xamut nga xam ne waa xadara ba sax maanaam umpale nañ Sëñ Tuubaa maanaam ni ko waa suuf umpalee noonu la ko waa kaw umpalee noonu la mel waaye Sëñ Tuubaa nee na loola yéemu ko fa waaye neen la ko yéem lépp dëgg mooy bi suñu borom tontoo ba noppi dane ko buntu yépp ak yoon yépp yow may naa la ko fu la neex jaarale fa sawaay yoon yooyu Sëñ Tuubaa daa wax ne at turuqu al muusilatu ilallaahi ka adadi anfaasil xalaa'iq yoon yooyu nga xam ne daa jëm ci yàlla daa toll ne nooyu mbindeef yi nit ñëpp kilifa yépp kenn ku ne dañ la caa may ay lim yoo mën a tarbiyaa say gaay Sëñ Tuubaa nag yoon yépp lañ ko may moo tax wuuteeg murid yi di am murid bu ne mën ngaa wuuteeg sa morom aw doxin te du tee ngeen jëm ci sunu borom te Sëñ Tuubaa moo leen cay sóob moo tax wuute googu wërta tax kenn di sikkal sa morom Cheikh Ibra Fall bokkutoon ak sëñ Mbàkke Buso aw doxin bokkutoon ak sëñ Daam Abdourahmane Lo aw doxin waaye kenn ku ne ci ñoom da ngaa jàppoon ne sa morom moo la gën a rafetle aw doxin ndax xam nga ne kenn ku ne aw doxinam ci Sëñ Tuubaa la ko jële Cheikh Mahamadul Bachir bi muy mujj ci sëñ Daam Abdourahmane Lo wala am na yoon mu ca ñëw ci mujj gi boobu fekk na sëñ Daam am juróom-ñaar fukki at mu di ko yërëm ci naafila ak ñaari rakka yi ci alxuraan nga xam ne daa amoon yéene sax teggil ko waaye bis boobu nee na bi mu agsee jërëjëf bi mu agsee sëñ Daam dana ko sa baay ba day yéem naa ko lool ndax ndigal loolee mu ma joxoon da cee boole kàttan goo xam ne guddik biig gi alxuraan bi ma koy naafila rakkaa bu njëkk bi damaa tari alxuraan ji ba agsi suuratul mulki doo ko fàttaliku ne maa ngi ci rakkaa bu njëkk bi te boobu am na juróom-ñaar fukki at ne ko foofu laa rukkooyee bi ma ñëwee ci rakkaam ñaareel ma doog ko mottali sëñ Basiiru di ko yéem ci jëf jooju mu ne ko bi mu koy yéem mu ne ko man Cheikh Ibra Fall ma gën a yéeme nga xam ne sëñ Daam moom gisul boppam waaye Cheikh Ibra Fall la gis noonu lañ meloon ñoom mag ñooñu Sëñ Tuubaa doon defar ndax maanaam defaruk Sëñ Tuubaa googu moo feeñoon ci ñoom muy màggug Sëñ Tuubaa gi kon Sëñ Tuubaa yàlla daa dajale ci moom lépp am na jataay boo xam ne daa wax sëñ Hamsatu Jaxate la woo moom Sëñ Tuubaa sëñ Hamsatu Jaxate ñëw keroog bi mu agsee daa fekk Sëñ Tuubaa ci xaal joo xam ne mënta jaxasoog mbindéef mu nar a génnaat sëñ bi ne ko kooku Hamsatu mu ne ko waaw sëñ bi ne ko agsil bi sëñ Hamsatu ñëwee toogee ci wetu càmmoñ gi sëñ bi ne ko doxal nii te ñëw ci wetu ndeyjoor gi mu dox daal di ñëw ci wetu ndeyjoor gi sëñ bi ne ko Hamsatu
mu ne ko Mbàkke sëñ bi ne ko ku amee puutar te mënoo jam mbaa boo mënee jamit ñemewoo ci àll bi dangaa war a seet dànn bu mën a jam te ñeme ci àll bi nga jébbal ko say puutar ne waa tekk ba mu yàgg mu ne ko Xamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko yéen ñi ma jébbaloon seeni puutar day sooyu leen ndax dugg naa àll bi rëbbi naa ba ñëw li amoon njariñ ci àll bi lépp andil naa leen ko dara desatul lu dul setal loxo yi ba mën a jëfandiku ci rëbb mi bi sëñ bi waxee loolu sëñ Xamsatu Jaxate daal ne ko Mbàkke nun de buñ ko sañoon dagaan la foofu sëñ bi ne ko sañ ngeen ko mu ne ko nun de Mbàkke taq gi yàllaa nu ko binde ba tax na mënunoo set waaye suñ taq gii de mënta xajamal sa set gi te sa set gi mën naa suturaal suñ taq gi ma bëgg nga yërëm nu sarax nu dimbale nu ba nun mën a mel mën a jëfandiku ci sa rëbb mi sëñ bi ne ko noonu la soobee sa borom daa ne ko loolu sax taxutoon ma di la woo li ma la doon woowee mooy Seydina Jibril léegi la fi jóge waaye bis ñi ki tey soo ko fi gisatee na la wóor ne du ndigal lu may indil du xam-xam bu may xamal si ndax li dox ci li may séq ak sama borom seppi na ko ca ba mu set wicc te bu ko ca wanoon lu toll ne dara dana ruy ba mel ne ak karaw guñ dugal ci ab taal daane ko Xamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa bokk leen ci ñi may tudd di tudd kaneen mu ne ko fasuñu ko yéene mu ne ko li des ci àdduna bokkaale gi sama borom gën a bañ mooy tudd ma di tudd kaneen daal di dem ba am lu muy bëgg a waxaat moom sëñ Tuubaa daal di jël kaalaam taf ko ci gémmiñam daal ne ko li des sax sama borom nëmmul mu feeñ fii waaye ba booba loolu li muy tegtale rek mooy màggal gu ko boromam màggal moom sëñ Tuubaa moo tax kon mat na sëkk lim doon moo tax murit bi nag war a jéem a mat sëñ Tuubaa ab taalibe jéem a sagal sëñ bi ci boppam jéem a dund sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam li may faral di wax ne sëñ bi moom tey la fi gën a nekk ci démb wooteem ba it màggatul waaye nag ñu néew a ko wuy si moom sëñ Tuubaa bari waa na ñoo xam ne li sëñ bi woote ak lañ wuy si bokkul am na ñoo xam ne boo ne leen woon loo wuy si ñoom xamuñu ko fi mu maanaam xamuñu ku ñu wuy si te loolu sëñ Tuubaa daf koo saxal moo tax mu mat a maytu sëñ Tuubaa saxal na ne am nañu ko topp di ko tuddoo te doonuñu ay muritam moo tax loolu nit ki war na cee taxaw alxuraan saxal na murit yu bari minkum man yuridu dunya am na wa minkum man yuridu laaxira am na wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu ñooñu itam am na ñooñu la sëñ Tuubaa soxla dëgg sëñ Abdoulahi Jaw ci taalibe yi la sëñ mas ko yónni ca daara ja ne ko boo demee ca daara ja ku fa nekk te àdduna tax koo jóg nee ko na dëpp maag moom mënuñoo ànd boo demee ca daara ja ku fa nekk it te àllaaxiraat tax koo jóg nee ko na dëpp maag moom mënuñoo ànd ku fa nekk te àddina ak àllaaxiraat it tax koo jóg nee ko na dëpp maag moom mënuñoo ànd ku yàlla képp tax a jóg na ñëw ñu dem loolu it lu xoromu la fi ne bari na murit yoo xam ne li la xamal ne sëñ Tuubaa àjjana lañ ko toppe mooy bi ñu xamee ne am nañ àjjana nangootuñoo def dara lu sëñ bii digle mooy tax nga xam ne kon ñoom li ñu ko topp da ngay gis koo xam ne boo ne ko nangam ak naam danaan la lépp baax na sëñ bi yóbbu nañu àjjana ba noppi gis nga moom àjjana la doon wut ci sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa nee na kooku mënumaa ànd ak moom gis nga ko am na ñoo xam ne àdduna képp moo leen tax a jóg ci sëñ Tuubaa li tax nag ak murit xam ko ak dund ko ba am lu la leer ci sëñ Tuubaa am solo mooy soo ko defut da ngay dem ba yow da ngay tuumaal sëñ Tuubaa wala ngay tuumaal yoon wi am na ñoo xam ne fii ne jàpp nañ ne yoonu murit ay pexe rek la te ñu ngi ci biir yoon wi ndax lan amuñu jenn firnde ju leen firndeel ne yoon wi dëgg la amuñu ko am na ñoo xam ne matuñu aw lay ci dëgguk sëñ Tuubaa gi sëñ Tuubaa mooy ki gën a baax mooy ki dàq defare mooy ki gën a mën a àggalee ci yàlla mooy ki gën a mën a defar nit ki ba setal ko ci sikki bakkanam duy ko leer yàlla waaye bari na murit yoo xam ne ñooñu loolu leeru leen fi ne bari na murit yoo xam ne ni luy tegtale ne sëñ Tuubaa mooy gën mënta feeñul ci seen jikko feeñul ci seen diggante ak seen borom kon ñoom lan lañ ban taxawaay lañ am ci sëñ bi bari na murit yoo xam ne fi mu ne buñ ne laa sëñ Tuubaa amul moroom rek nar nañoo def lu sëñ Tuubaa di tere
seetlu li ma lay wax fi ne bari na koo xam ne bu la sëñ Tuubaa amul morom daa am lu mu nar a def wala lu mu def loo xam ne sëñ bëgg day def dara boo ko waxee mu ne di sëñ Tuubaa amul morom waaye sëñ Tuubaa amul morom. may wax ne wuute naa ak mag ña niñ ko daa wanee mag ñi dañ daa man ci yàlla lu seeni morom mënut boo leen waxee ñooy la sëñ Tuubaa amul morom ñàkk moromam gi ci laa mane lu samay morom mënut ci ñàkk moromu sëñ Tuubaa gi ci ngay mane ci sa diggante ak sa borom lu say morom mënut. moo tax murit bu nekk nag dafa war a taxaw xoolaat boppam laaj boppam ndax man taalibe sëñ Tuubaa laa fii lañ koy lijjantee nag du ëllëg yowmal xiyaam bari waa na ñu bari ci nun seen bopp la ñuy nax jàpp ne sëñ Tuubaa la ñuy nax ndax sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. sëñ Bay Jaxate dane woon xànjar lu dar dar ci wurus asal bu ko tëgg di gis xam ne dafay nuru wurus ña du wurus wurus ji fo xaalis lu weexul bokku ca wurus lu sellul bokku ca bàmba lu baaxul bokku ca nañ bàyyi fa murit du fa. nee na woon itam sa bët yi ngay gise Mbàkke yow mi le ak sa noppi bii dégg ndee it laa la fa ragale yaa ngi di gis jëf yi te yaa ngi dégg wax yi nu wax te mel ni déggoo gisoo lii doy na laa ragale. mooy sëñ bi li ngay wax ak li ngay jëf lépp xam na ko sa pas-pas ci sa diggante ak sëñ Tuubaa nit ñi lay réer waaye réerut sëñ bi moom. danaa koy nettali lu bari saalum saalum boobu ñëwoon ci sëñ bi te naqarik jamono rek andi woon ko fa loolu lu mat a bàyyi xel la ndax bari na ñoo xam ne fii ne li tax ñu jàpp ne seenu njébbal nangu na seen àdduna ju jëm kanam la. fi ne bari na murid yoo xam ne bu ñu jébbaloo maanaam boo ne leen nangam ñu ne maa ngi sant kay ndax fi mu ne kay nangam liggéey bi tuwaarkal su liggéey bi doxut ñu jàpp ne seen diggante ak sëñ bee leerut xam lu kiimaane la. bari na murid yoo xam ne fi ne li leen yóbbe ak jaaxleeg àdduna ba muy feeñ ci seen diggante ak seen borom mooy seen àdduna ju xaw a ami jafe-jafe te loolu ci baaxub murid la fi ne murid yu njëkk ya dañ daa dund coono yi àdduna yu bari gisoo sëñ Bay Jaxate ne fii jant bi fenke ak fee muy xaloo sowe ji yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. murid dëgg noonu lay mel àdduna sépp daje ci moom ak mu ñàkk àdduna sépp ñoo war a yem. murid li ko war a naqari mooy ñàkk yàlla bañ a am sëñ Tuubaa loolu moo war a doon naqaram. murid bi li fekk ni ñu toog yëgul sëñ Tuubaa dëgg-dëgg ni mu àndeek moom na xam ne demagul fenn loolu moo war a doon jafe-jafe ba. te murid yu bari nag kon dañuy jàpp ne ñi ngi nax sëriñ bi fekk seen bopp la ñuy nax. salum salum bi daa bay amul dara noor bi ñëw mu xam ne noonu bu ko bëggee dunde dana metti mu ne naa dem njaareem jébbalu ci sëñ bi sëñ boobu ma fay dégg ndax boobu njaareem mën ngaa ñëw nekk ci kër gi comme mi ngi mel ne que sëñ Muntaxaa yi fi ne mën nga faa nekk at moo xam ne da ngay dund ci biir kër gi te dara mu ne bu noor bi jeexee rek ma delluwaat nag ca la ma nekkoon. waaye nee na keroog bi mu agsee yéex naa gis sëñ bi di góorgóorlu ba gis sëñ bi mu ko nuyoo ne ko dama doon jébbalu sëñ bi dane ko bakkañ maanaam njébbal gi foo bëgg mu yem nga xam ne lam fas la ko sëñ Tuubaa tontu waaye nee na sëñ bi dabaatal ko nag ci tawfeexam mu ne ko ba faaw nga xam ne dafa mujj toog ba sëñ bi tarbiyee ko ba noppi. loolu li muy tegtale mooy li nga fas xam na ko. sëñ Omar Mbàkke Gelongal nee na am na ku ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko damaa ñàkk ndey ñàkk baay ñàkk nijaay sëñ bi ne ko nga bëgg lan nag mu ne ko bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. nee na sëñ bi ne ko nañ woo fere yi mooy taalibe yëpp ñi fi nekk ñu jege si bañ jege see sëñ bi ne ko njool waxaatal li nga waxoon mu ne ko damaa ñàkk ndey ñàkk baay ñàkk nijaay bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. sëñ bi ne ko jegesil te déglu danaa la booleeg ñoo xam ne boo defee li ma la wax dootu leen tàggoo te danañ mën a wuutu ñooñu nga ñàkk dikkal dellu boo demee defal jaamu yàlla muy sa baay def liggéey muy sa ndey def doylu muy sa nijaay tey ziyaara si waaye ñàkk ñett yooyu jëru fee tooge. bi sëñ waxee loolu nee na am keneen ku dandu si ne ko Mbàkke damaa bëggoon a jébbalu sëñ ne ko mu daal ne ko damaa bëggoon nit bu ma jébbuloo ba noppi loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko. nii sëñ bi ne ko moo gën de daal ne damaa bëgg ngeen xam ne jébbulu ay wax dong la bi mu ko waxee dégg naa ko soo ko jëfee jàpp naa ko. murit bi nag na laaj boppam ndax mi ngi koy jëfe lu yomba xam la mbir yi boo bëggee xam ndax sëñ Tuubaa nangul na la
xoolal ba xam yaa ngi ci lu Sëñ Tuubaa nangu. boo bëggee xam ndax Sëñ Tuubaa gërëm na la xoolal ba xam ndax yaa ngi ci lu Sëñ Tuubaa gërëm. bu la Sëñ Tuubaa gërëmee dootoo mën a génn ngërëmam, doo mën a génn lu mu gërëm. fi ne murit yu bari léeg-léeg nga dégg ku ne man ne dañ maa waroon a defal itlaaq, maanaam dañ maa waroon a boyal mbaa yàlla. léeg-léeg dañ koy gis am ñoo xam sax dañuy def lu leen neex ne man mbaa yàlla laa gis nga Sëñ Tuubaa ñim daa mbaa yàlla ñim ko daa def sëñ Alsey Njaay kenn la ci woon. sëñ Alsey Njaay Sëñ Tuubaa woo na ko ba mu ñëw mu ne ko Alsey Njaay mu ne ko Mbàkke mu ne ko bis ni ki tey sa borom may na la lu neexati ci sa bakkan dagan na ci yow. sëñ Alsey nee na bi ma ko sëñ bi waxee yëg naa ci sama bopp ne defar na ma ba lu neex yàlla neexatu ci sama bakkan su la ko daa wax day dem ba sa bakkan connecté wu ci sa ruu nga xam ne léegi bakkan bi léegi lu neex yàlla képp a koy neex. kooku la ñuy mbaa yàlla, loolu mooy mbaa yàlla mooy yow léegi lu la neexati rek daa dëppoo baat lu neex yàlla. waaye nekkul ne fi ne léeg-léeg bari na koo xam ne da la muy toog di ko xalaat mooy ay buñ ma ko waxoon nangam moom day jàpp ne boo demoon ba Sëñ Tuubaa di la ko wax dana fekk li ngay xalaat dootu la neexati yow. noonu lay demee moo tax murit yombut, dëgg dafa jafe. nit ku nekk war nga cee taxawaat xoolaat sa bopp ba xam yow wuy si nga Sëñ Tuubaa ci wooteem. Sëñ Tuubaa daa wax ne ad'u ilal ilaahi bit tawxiidi wa maa ra'aytu anhu min mahidi lillaahi ad'u bit tafaqquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila lillaahi ad'u bit tasawufi maa makaarimil axlaaqi wa huwa samia. daa woote ci tawxiid wéetal yàlla, woote ci jaamu yàlla, woote ci sellal sunu jaamu suñu diggante ak suñu borom. nit ki nag mooy xool ba xam wuy si na ko. Sëñ Tuubaa daan wax ne bari waa na ñoo xam ne ni ma demee ak ñoom mi ngi mel ne ñaar ñu wanante ginnaaw, kii jublu soowu kii jublu penku. daan ne ñaar bu ñu wanantee ginnaaw kii jublu soowu kii jublu penku buñ doxee genn wàllu waxtu ku geestu dootoo seen sa morom. bari waa na ñoo xam ne nee na noonu laa mel ak ñoom. kon murit bi nay xool boppam bu baax a baax. li may faral di wax it murit yu ne bari na ci ñun ñoo xam ne jàpp nañ ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa fi mu ne te dëgg nag bëgguñ Sëñ Tuubaa. bëgg Sëñ Tuubaa nur na lu yomb waaye lu jafe la. nur na lu yomb de waaye lu jafe la. Sëñ Tuubaa ruux moo koy bëgg, ruux moo koy bëgg waaye bakkan du ko bëgg. bari waa na ci nun nag ñoo xam ne seeni ruu dundul, seeni bakkan ñooy dund. maanaam sa ruu bu dundul mënoo connecté wu ci sëñ bi déedéet. sa bakkan bu dee dund ci seytaane ngay connecté wu. seytaane moo lay bëgg loolu lépp àdduna. même Sëñ Tuubaa boo koy bëgg da nga koy bëgg ci wàllu àdduna, maanaam àdduna ji ko topp ngay bëgg da nga koy fan waaye du caagi ne bëgg da nga ko bëgg ngir jëmmi yàlla. boo ko bëggul nag ngir jëmmi yàlla doo mën a am ci moom ab cër. te Sëñ Tuubaa kenn mënu koo bëgg gu dëggu bis ba delsi te bokkoo ci gaa yi yàlla yi, loolu mënta nekk. Sëñ Tuubaa saa boo ko bëggee ba sa bëgg dëggu sa xol day daal di set wicci fees dell ak i leer ba noppi dalay wàll jikkoom moom sëñ bi dalay wàll ay jikkoom. moo tax bëgg gu dëggu lu jafe la. murit bi da cee war di dox ngir wut ko. loolu bokk na ci li koy may am murit mooy di jàng xasaayid Sëñ Tuubaa yi. amul lu ko ci gën a gaaw ci defar nit ki ab xolam ba mu bëgg Sëñ Tuubaa. xasaayid yooyu it ba ca gën a gaaw li ma jàpp ba ca gën a gaaw ci setal xolum murit bi dindi ci lii tee mu mën a bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu wér mooy Jaalibatul Maraqib. jàpp naa ne amul lu ko gën a gaaw ci setal xolub murit bi, setal ko gu gaaw a gaaw, dindi ci moom bëgg àdduna, dindi ci moom lépp ba dootul gisati lu Sëñ Tuubaa. bëgg àdduna saa bu dañee ci xolub murit bi rek bëgg Sëñ Tuubaa daal di cay tàbbi, bëgg Sëñ Tuubaa dëgg. te loolu xasiid ak Jaalibatul Maraqib gisuma lu ko ci man. moo tax maa ngi koy laabiré sama mbokki murit yépp ku ko ci man dee ko saxal bis bu set. njalbeen gi mën naa nuru luy tàng ak luy nangam waaye lépp luy setal faaw mu mel noonu. soo ko jàngee ba yëg ne sa xol set na amul lu ëpp doole ci murit bi lu koy jegeel Sëñ Tuubaa, lu koy may ay maqaama ci Sëñ Tuubaa. amul lu ëpp doole ci murit bi lu koy duyal ci ab xolam leeri Sëñ Tuubaa ba bànneexu bëgg Sëñ Tuubaa di feeñ ci xolam. lu amul lu ci ëpp doole Nuuru Daarayni, xasiida ak Nuuru Daarayni. ku koy takkoo da nga dem ba sa diggante ak Sëñ Tuubaa dana la leer. loolu moom amut sikk sàkk. di ko jàng te di ko sellal ba noppi nag xasiida yi murit bi bu koy jàng
na koy jàng ngir jëmmi sëñ Tuubaa kese, bu mu ko jàng ngir bëgg ay maqaama, bu mu ko jàng ngir bëgg ay daraja, bu mu ko jàng ngir dara, na ko jàng ngir jëmmi sëñ Tuubaa. loolu soo koy def xasida yi di def ci yow di dindi ci yow. bari waa na jamono ji ñoo xam ne xasida yi ñuy jàng la tax jeexitalul ci ñoom mooy jànguñu ko ngir jëmmi sëriñ bi. maanaam te gis nga bëgg àdduna bari na ñoo xam ne bu ñu la ko waxee dañuy jàpp ne mooy bëgg mbubb yu rafet ak kër yu rafet ak nangam ak nangam. fi ne bëgg àdduna mën na laa dal ci ni ngay wute yàlla. fi ne am na ñoo xam ne seenu bëgg àdduna mooy bëgg kasu, maanaam dañoo yàkkamtee am kasu bay wax nit ñi li xew fi fekk loolu ak bëgg àdduna gu rëy la. am na ñoo xam ne fi ne li ñu yàkkamti mooy gis Sëñ Tuubaa ba xëy rek wax ñëpp ne gis naa Sëñ Tuubaa. fi ne loolu ak bëgg maanaam xeetu bëgg àdduna la goo xam ne dalay gàllankoor, ndax yow bëgg gi nga ko bëgg du bëgg ko ngir bëgg koo wéttali koo ngir jëm yàlla, waaye da nga koo bëgg ngir wan ko nit ñi, da nga koo bëgg a wax nit ñi, bëgg a wan nit ñi ne man léegi nitu yàlla laa. fi xeeti bëgg àdduna la yoo xam ne day yàqal am murit. moo tax ñu bari murit yu bari fii ne sëñ bi day tëj seen mbir ba gis dara du leen yomb, fekk loolu ndimbal la sax ci rek. darajey murit mooy xëy bis bu set mën a sax a jàng xasida, loolu bokk na ci daraja yi. li lay wan ne yaa ngi dox mooy ndax sa jikko yu rafet mi ngi baax, say jikko mi ngi gën a baax, loolu mooy daraja. waaye soo yëgee ne say jikko rafetul sellul na la wóor ne demoo fenn. kon jàpp naa ne waxtaan wi xanaa dama doon wër nii rek di dem ko soññee la yi ma bindoon sax dama ko kii teg ko. waaye kon li may daaneele mooy rek soññeewaat bu baax ci nun murid yi ci bennoo gi bennoo murid yi dama koy faral di tudd lu bari. day lu Sëñ Tuubaa bëggoon ba daa ko ñaan ci xaside yi. damay laaj benn laaj mooy Sëñ Tuubaa moom ndax lim ñaan nangu na wala nanguwut? man Sëñ Tuubaa moom lim ñaan xam nga nangu na. maddaliyal xusna wa maddali sayat man li yaquudu hëkka xabla maddiyat. nee na bala maa tàllal la ñaan ma am, suñ borom bala ma koo ñaan la koy jox ba noppi ne ko ñaanal. maanaam Sëñ Tuubaa kon lim ñaan nangu na. léegi moom ñaan na yàlla mu boole murid yi ñu doon benn. fi ne ñaari murid yu bennoowut dañoo tàbbeegut ci ñaanuk sëñ bi, loolu dansé la fi mu ne. maanaam Sëñ Tuubaa ñaanam ngi nangu na. fi ne mbooloo murid moo gis ñu xàjjali ko ñoom fi mu ne génn nañ ñaanuk sëñ bi ba keroog ñuy booloo. sëñ moom ñaan na ne murid yi nañ doon benn. yaa rabbi jaalil muridina maa fii hisnikal ashimi wa shamlaj maa. da ngay gis fii ci nun murid yoo xam ne dañuy ànd ne dañuy wut Sëñ Tuubaa ba noppi àdduna tax mënuñoo ànd. kon àdduna ji moo ëpp ci ñoom doole ci Sëñ Tuubaa, ndax bu Sëñ Tuubaa ëppoon ci ñoom doole Sëñ Tuubaa ja moo leen di boole, waaye àdduna du leen teqale. li gën a jeexital ci ñoom moo leen di mooy feeñ ci ñoom. moo tax te lu ci ëpp mooy bëgg njiit, bëgg daraja, maay féetewoo lii ak du ma féetewoo laa. li am solo mooy Sëñ Tuubaa mi ngi teg bët ci li ngay jëf ak li ngay wax, maanaam loolu moo ci am solo. te bépp murit bu xàjjaloog beneen murit yaa ngi ci lu naqari Sëñ Tuubaa ba keroog ngeen di booloowaat. walij ma chamli jàngoog ci Taysiru Asir daf koo ñor, booleel sama mbooloo mi ñu doon benn. njaareem dadaa def ñu ëpp ci ñi ngay gis sëñ bi di leen wax ne seen ñaari kër yi àjjana yi ñoo nangam, lu mel noonu la daa doon. mas naa gis ci soxna yi ñaar ñu jote sëñ bi ne leen ñépp a war a def lu mel nii ba mu des sama ñoñ ñu mel ne yéen. daan ne leen yéen ñaar ñi seen kër yi àjjana yi ñoo taqaloo, bu kii sàkkatee ka ca des mën naa bañ a sàkkat. ñaar ñooñu biñ leen di denc, maanaam xam naa seen tur, kenn ki faatu na lu yàgg ñu denc ko, ki ci des ba muy faatu yàggut lool, ci jamono Sëñ Abibu Mbàkke mii la. bi muy faatu ñu koy wëral fu ñu koy denc ba yàgg ñu gis fenn ne daal ne fii de baax na. bañ tàmbalee gas la Sëñ Abibu xool gis muy ka ko Sëñ Tuubaa doon wax. waaye ñun bu ñu ñàkkee ànd fii ba dem ëllëg yowmal xiyaam daje ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji ndax danañ fa mën a xoolante? te murit yu bari fii derub murit bu yàqu moroom jaa ko yàq. te Sëñ Tuubaa loolu bokkoon na ci lim gënoon a bañ. daana wax ne moom Sëñ Tuubaa daana wax ne ñaar ñu ànd ne dañuy wut yàlla te mënuñoo déggoo am na ci ko waxut dëgg.
ñaar ñu ànd ne dañuy wut yàlla te mënuñoo déggoo, am na ci ko waxu dëgg. kenn ku ne na xool boppam. ab ànd nag bu dee ci yoonu murit ab murit buy tuumaal boppam la war a tuumaal, boppam la war a tuumaal. Sëñ Tuubaa da daa wax ne jàmbaar dëgg du xuloo du xeex, day muñ ba am la mu bëgg, day muñ ba am la mu bëgg. xuloo xeex maanaam loolu du ak njàmbaar. murit bi boppam la war a jéem a defar, waaye warut a jéem a defar ka ca des. da ngay gis koo xam ne tey nit ki dalay saaga nga ne xaaral ma faj ko, di xeex ak moom ngir bëgg koo defar, mu saaga waat la téeméeri saaga ci biir xeex maanaam li nga doon faj ban njëriñ la am. moo tax Sëñ Tuubaa ne la bul jéem a yar nit ki, waaye yaral sa bopp yow. mooy fexeel ba bu la nit saaga woon yow loolu du la naqari, ndax dalaa wutal tuyaaba rek. moo tax Sëñ Tuubaa dalaa wax ne bul jéem a yar nit ñi bañ mën a ànd ak yow, waaye jéem a la yar sa bopp ngir nit ñi mën a ànd ak yow. ba ca desit mooy jëmmi murit boo gis xamal ne Sëñ Tuubaa sant na yàlla ca moom. gis naa ci ci waxi Sëñ Tuubaa fu mu waxee ne murit bu ne maanaam jëmm yi ko suñ borom tànnal, jëmm ju ne maa ngi sant yàlla ci moom ci tànn gi moo ko tànnal. murit bi ngay xeeb fi mu ne nii tànnuk sunu borom la gum tànnal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa sant na ci yàlla ba noppi. moo tax it am murit warta jàmmat, ndax ak cant guy dox la fi mu ne, ak cant guy dox la. kon nañ maytandiku li ñuy xaajale, ndax li ñu boole moo ëpp. Sëñ Tuubaa nee na wajaal saxiirana yu waxirul kabir, wajaal kabirana yu'inu lis saxiir, wajaal qulubana ala tawaadudi bila tanaasuxin wala taxaasudi wala taqaasumin wala tadaaburi wala tabaqudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina qaasiin. ñaanu Sëñ Tuubaa googu ku ne war nga cee jéem a tàbbi. ñam wi ñuy sunuy ruu di jëfandikoo it ci Sëñ Tuubaa lay jóge. fi mu ne ñun ñi ñoo war a gën a déggoo ñi bokk ndey ak baay, ndax ñoo bokk wenn waajur. fi mu ne doomu aadama ni muy juddoo ci zaaxir ci la ak magante am, waaye ruu yi ñoo maase, ruu yi ñoo maase. fi mu ne Sëñ Tuubaa da daa wax ne ruu yi murit yépp maay seen waajur, ci sama ruu la ñuy nàmpe. ca yow ma alastuje la ñu tànnoon suñ borom taf suñuy ruu ci ak ruuxam, ñuy nàmp ci ak ruuxam. moo tax nit day am wala du sulbi am wala du ruux. suñ wala du ruux mooy Sëñ Tuubaa, mooy Sëñ Tuubaa. ñoo moo ko wenn wu ñuy nàmp. kon loolu mooy li ëpp solo ci li ñuy boole. nañ ko gën a xamaat, fonkaat teraangay Sëñ Tuubaa ji te bañ koo fawe. murit yu bari lañ leen xamee woon mooy teggin ci bu ñuy jëfandikoo teraangay Sëñ Tuubaa ji. xoolal léegi xasaayid yi lu ko gën a kawe ci teraangay Sëñ Tuubaa yi. bari waa na ci nun ñoo xam ne nii dañ koy fawe ci lépp, dañ koy fawe ci lépp. am na ñoo xam ne léegi bu ñuy jàng duñ yëg ne sax lii Sëñ Tuubaa moo ko doon bind fa mu ko doon binde. xéewal yi ñuy dund yëgatuñ ci dara, ñun day jàmbat ci lañ dëkk fi mu ne nii léegi, ak di jëfandikoo xéewal yi ci loo xam ne matu ko. te Sëñ Tuubaa ma ko doon jëf mësta dund bànneex moom Sëñ Tuubaa. te ñàkk dund bànnee xam nga bëgg ñu dund ñun dund gu baax rek a taxoon, bëgg ñu dund ci diine rek a taxoon. lam dajoon nag ngir ñun dafa mel ne dañ koo fàtte tey. murit bu ne na yaraat boppam ngir coonoy Sëñ Tuubaa ya, murit bu ne na yaraat boppam ngir coonoy Sëñ Tuubaa yi. murit bu ne na fokkaat diineem ngir li ci Sëñ Tuubaa daj. murit bu ne na fonk moroom muritam ngir ruuxu murit booba Sëñ Tuubaa ko tànn. fi ne amul benn murit booy gis te ruuxam nga Sëñ Tuubaa tànn ko. te loo ca gis ba di ko wax Sëñ Tuubaa gis na ko, waaye daf koo tànn boole ko ci boppam ngir defar ko. suñ meloon ni ñu war a mel du jar ñuy ànd ak kenn, waaye ñàkk a mat moo tax ñuy ànd ak Sëñ Tuubaa. ku ne nag boo xoolee kenn ba gis ca moom ñàkk a matam googu, loolu dong ko tax di taalibe, looloo tax muy doon ab taalibe. kon nañu àndaat te rafetalaat suñ diggante ak Sëñ Tuubaa, te xam ne sëñ bi def na li mu war a def, ñun ñoo ci des. li may faral di wax ñi dëkk ci dëkk bi muy sowu Dakar, ñoom dama naan boo fi dëkkoon maanaam ci ab yar ak sàmm sa bopp ci ngay dëkk ndax da nga naan mooy dëkk bi Sëñ Tuubaa dunde naqar wi gën a metti, naqar yi gën a metti fii la ko njëkk a tàmbalee dunde. te bi mu ko fi dundee moo ne am na wax yu mu ca teg yoo xam ne du ay waxi mbooloo, waaye pàggu téef lu mu leen fàggul. te moo ne bis yooyu mënoon na caa jaare sax sëlbu leen, waaye dafa am fàggu téef yu mu fi fàggu. kon ñi fi dëkk, ñi nekk ci bërëb yi, ñii dund Sëñ Tuubaa ci bërëb yi, nañ wane Sëñ Tuubaa. murit bu ne yaay ambassadeur u Sëñ Tuubaa.
boo xëyee xoolal sa bopp laaj sa bopp laaj yi murit bu ne soo xëyee laajal sa bopp laaj yi mooy man fu ma toll ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ndax bu murit yépp meloon ne man xadarab suñ borom ba dana fees ak i murit ndax bu murit yépp meloon na men yar bi Sëñ Tuubaa andi woon dana fi des ba tey ndax bu murit yépp meloon ne man ndax addiye du raaf ndax bu murit yépp meloon ne man xasida Sëñ Tuubaa yi dana am koo jàng ndax bu murit yépp meloon ne man ndax bu murit yépp meloon ne man su sam xel dalee ci li nga laaj sa bopp nga gën a góorgóorlu su dalut nag nga yëg ne kon demagoo fenn gën a góorgóorluwaat ci gën a sóobu ba gën a jege Sëñ Tuubaa naqar yeeg coono yi yépp mi ngi ci ñàkk gi ñàkk dund Sëñ Tuubaa ba am ci lu la leer Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne saa boo ko dundee ba am ci lu la leer sa coonub àdduna jeex na te sa coonub àllaaxiraa koy gën a jeex saa bu Sëñ Tuubaa doonee wéttal ci sa xol maanaam nga ñàkk naqaru àdduna murit yu bari nag amaguñ lu leen leer ci Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa dëgg la tey la fi gën a nekk ci démb soo ko dundee rek mu jege la mi ngi ci buntu xol bi Sëñ Tuubaa mi ngi ci buntu xol bi di xaar nga génne li ci nekk rek mu tàbbi li ma ci daalee joxe ci misaal mooy sëñ Siréloo Sànnoosi sëñ Siréloo Sànnoosi dafa dund ak Sëñ Tuubaa loo xam ne mooy murit yépp mooy li may faral di wax ne bu kenn xeeb sa bopp ci Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa daa jóge ci géej gi fees dell ak boroomam ñépp di ko xaar bi mu jógee Louga bi mu jógee ñëwee mu jaar Ndar ñëw Louga di jóge Louga waroon a dem ñibbi de keroog bi muy génn fas yi ñu ko tegal kenn ku ne fas wa nga gën a bëgg nga ko andil sëñ bi génn ne ana Amar Sàmb ñu xàllal ko mu agsi sëñ bi ne ko saw fas laay war la ma sama borom digal fasam woowee ridwaanullaahi la ko tudde woon am na ñu wax ne fadlullaahi la ko tudde teggam ca tegoon dem naa ba barkeelu ci mi ngi Tuubaa tegga daa waxoon ki koy defar ne ko diirub li nga koy defar na nga yorum njàpp bu ci daray tubaab dem te looy def na nga wax bisimilah léegi foofu nañ taxaw kenn ku ne laaj fi boppam mooy ñëpp dañoo indi seeni jëf Sëñ Tuubaa tànn ka ca gën a selle tànnul ka ca gën a rafetle de moo tax murit bi buy joxe addiya lu jëm ci sëñ bi bu mu sonn ca baril ga na sonn ca sellal ga ndax la ca sellay àgg ci sëñ bi te la ca àgg ci sëñ bi moo lay jariñ moo lay may xaal moo lay may daraja moo lay may maqaama moo lay jegeel Sëñ Tuubaa ba sëñ bi waree ca fas wa ba àgg Sànnoosi mbooloo mépp topp ko keroog bi mu agsee ne ana Siréloo magi dëkk bi yépp dañoo dajaloo ne ko ba yeboo nga ñëw wàcc dal fii ndax Siréloo kër ga daa xaw a ràpp sëñ bi ne leen Siréloo de bu kër ga ràppee it xol ba sàkketu na foofu it kenn ku ne na fa xool boppam Sëñ Tuubaa du ku ñuy dalal ci kër yu rafet ku ñuy dalal ci xol bu rafet la wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Jiiri wax dëgg yàlla bëgguñu woon dog waxtaan bi ndax